أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci sangu-sanga yi di sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu ñëpp nuyu bi gën a sell muy nuyu lislaam mooy jàmmi yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla na ko yàlla def si ñun mu mel ni dellu siwaat nañ comme niñ ko baaxoo def te ànd ak yéen si suñu téere bii di Laxdari ñi ñëw si suñu juróom-ñaareelu leçon incha allah di wax rek ne mën ngeen ñi wootam su ngeen amee ay laaj si 70 774 74 29 70 774 74 29 ngeen ànd ak ñun incha allah tey nag ñu ngi si Laxdari si ñeenteelu page bi muy 4e page di commencé si fi ñu waxee ne xam nga démb ñu ngi jàngoon mu waxoon ne dafa xaraam nit ki fen jëwtam dafa xaraam rambaaj dafa xaraam rëy dafa xaraam ngistal dafa xaraam déggatu kiñaan dafa xaraam mbañeel xool bëtu ngëneel si keneen mu ne wal xamsu ak piisu daf war la dégg nga lañu war a commencé tey wal xamsu ak piisu wal lamsu ak ragaju piisu yàlla wàccee na si saar sax mu ne waylun li kulli humasatin lumasa parce que gars yi dañ ko doon def bu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ñi piisante seen làmmiñ yi wala ñi yëkkati seen loxo di ko jëw demoon nañ sax ba yegg si comme li yàlla wax wa izaa maa unsila suuratun nadara ba'duhum ila ba'din kenn ku nekk di xool sa morom di wax naan hal yaraakum min ahad ndax am na ko leen di gis su fekkee ne war nañ ne kenn gisu leen summa sarafu yàlla ne sarafallahu qulubahum kon loolu la ñu tuddee xams ak piis ak lams dégg nga wal xamsu wal lams mu ne wal xabasu ak fo nit ki bu demee ba majeur dañ koy tere muy fo def yëfu caaxaan suñu borom bi subhanahu wa taala wax na ko si alquran ne ndax da ngeen a yaakaar ne foo moo tax ñu bind leen fi wala da ngeen a yaakaar ne yéen du ngeen delluwaat seen borom wa suxriyatu ak reetaan muy saboote yàlla wax na si alquran ne yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum mu ne yéen ñi gëm yàlla benn góor bu mu saboote moroomi góoram wala nisaun min nisain benn jigéen tam bu mu saboote moroomu jigéenam ndax asa an yakunu xayran minhum mën a nekk sax yow góor gi ngay saboote moo la gën mën a nekk itam jigéen gi ngay saboote moo la gën kon nag bu kenn saboote moromam mu ne wa zina ak njaalo tam bokk na si yi nga xam ne dafa xaraam njaalo nag buñ ko waxee mooy bépp góor boo xam ne da nga am rapport mooy da nga sëy ak jigéen budul sa soxna wala jigéen boo xam ne dafa sëy ak kudul borom këram loolu la ñuy tuddee njaalo loolu nag képp koo xam ne def na ko te fekk ne amagul borom kër wala mostu am borom kër wala mostu am jabar kon su boobaa kooku dañ koy door téeméeri yar waaye su fekkee mos naa am borom kër wala mu mos a am jabar ba sëy ak moom kon kooku nag dañ koy ray loolu mooy atteem si lislaam donte nag atte lislaam léegi amul fi waaye waxoon naa leen ko si ginnaaw ñi nga xam ne defoon nañ ko ba xam ne liñ def baaxul nañu dem tuubi dellu seen borom yàlla mën na leen a jégal léegi nag nit ki bu fekkee ne dafa ñëw tuumaal nit ki maanaam ku ñëw fekk kuy njaalo nga ne diw mi de dafa njaaloo yow mi wax loolu dañ lay wax ne la an sa seede ndax nit ki balaa ñoo jël atte njaalo di ko teg ci kawam il faut mu am ñeenti seede yoo xam ne ñoom ñoo ko gis muy njaalo waaye tey lislaam boo ñëwee sax ne man damaa dégg ne diw da doon njaaloo dalay wax indi say seede soo ko amul mu sëggaloo la caw la juróom-ñett fukki yar kon nag nañu moytu tam di tuumaal gor yi li nga xam ne mooy njaalo kon képp ku tuumaal nit njaalo te amoo ñeenti seede lislaam dalay sëggaloo même boo waxee dëgg léegi nag mu des nit koo xam ne da nga tuumaal sa soxna te amoo seede nit ki su ne soxnaam da doon njaalo ndax toujours nit fu mu kalaamee tuuma lañ koy tuddee waaw boo demoon gendarmerie nga kalaam itam accusé rek lañ koy tuddee bu ba ñuy xamee lu leer ndax tey da nga ñëw ne diw moo def nangam
pour ñu xam ne diw moo def nangam il faut ñu am ay preuve yuy wane ne diw moo ko def mu soog a nekk nag nit ñi diw moo def lii waaye tey lépp accusation la soo ne diw moo ko def même bu ko defee da nga ko accusé ba keroog ba ñuy amee preuve buy wane ne diw mi moo def loolu. léegi nag nit ki boo fekkee da nga wax ne diw dafa def nangam mooy da doon njaaloo nga ne sama soxna dama ko fekk muy njaalo l'islam dalay wax ne la waatal juróomi waat yi nga ne billahi allazi la ilaha illa huwa maa ngi waat si yàlla mi nga xam ne amul benn buur budul moom sama soxna dama ko fekk muy njaalo soo ko defee ba mu di ñeenti yoon dégg nga juróomeel ba nga ne su ma ko def su fekkee waxuma dëgg nag yàlla na merum yàlla wàcc sama kaw dégg nga léegi nag soxna si moom itam dégg nga waat juróomi waat yooyu su góor gi waatee juróomi waat ndax moom moo indi tuuma yi ñu ne ko waaw léegi ndaw si waatal su fekkee ne dañ na ndaw si waatal ndaw si na man kay duma si waatante kon àtte bi l'islam bi day jël tegee ci ndaw si nga xam ne nii moom lañ tuumal su fekkee dañ na ndaw si góor gi waatal mu bañ l'islam da koy wax de yow da nga xas nit ki da nga ko tuumaal dóor ko juróom ñett fukki yar bàyyi ndaw si mu dem su fekkee nag dañoo wax góor gi waat ñu ne jigéen gi waat dañuy tas sëy ba sëy boobu moom dootu daganati ba abadan kon njaalo mu ngi noonu mu ne wa nazaru ak xool ilal ajnabiyati si jàmbur bu jigéen mooy koo xam ne du sa soxna nga koy xool di ko settantal commencé si suuf ba si kaw ci ay cëram yëpp benn bu nekk wax nga mën nga wax na mu mel loolu tam dañ koy tere wa talazuzu ak bànneexu bi kalaamihaa si waxam ja loolu moo tax ñiy tere sax jigéen ñi ñiy yëkkati kàddu bu baax a baax di wëy li koy waral rek mooy dañuy bañ ñi di bànneexu seen kàddu moo tax mu ne wa talazuzu ak bànneexu bi kalaamihaa waakulu am wàlli naa si ak lekk alalu nit ñi bi xayri tiibi nafsi lu neexut bakkan lu neexut borom maanaam alalu jàmbur nga jël ko di ko lekk te ba nga koy lekk neexul borom moo xam da nga koo not ëpp ko doole jël alalam moo xam da nga koo nax ëpp ko doole jël kon da nga ko nax ëpp ko xel ba jël alalam noo ko mën a lekkee rek loolu alalu jàmbur la bu ëllëgee yowmal xiyaam da nga ko fay te suñu borom bi subhanahu wa taala nee na képp kuy jël alalu jàmbur di ko jaxase sa alal fii si àdduna balaa ngaa dee yàlla mën na jël alal jooyu yëpp même bu ko delloo wut borom waaye buy dem day yóbbaale leneen maanaam mën nga dem jëndee ko oto xëy suba oto ba accident mu yàqu mën nga koo jaxaseeg sa alal tabax si kër nga am si problème mën nga dugg si feebar fekk la si ak lu nekk yam xaqullahu riba wa yurbi sadaxaat kon nag suñu borom subhanahu wa taala nee na nañu moytu li nga xam ne mooy lekk alalu jàmbur wax na si suratu baqara ne wala taakulu amwalakum baynakum bil baatil wa tutlu biha ilal hukkaam mu ne bu leen di lekk alalu jàmbur yi wala ngeen di ko jël di ko jox nit pour nax ko ba mu jël dëgg jox la ba pare xañkee ndax lan alal ji nga xam ne da nga koo jël def yàlla ne bu leen ko def kon nag nañu moytu lekk alalu jàmbur wala aklu ak lekk bi shafahaati si nger bu ñu ko waxee mooy corruption nga xam ne adduna bi yëpp réew mu daanu lu mel noonu bokk na si li ko daane neen loolu tam nañ ko bàyyi aw bi diini wala diina lu nag bëri na lool sol yëree diina nit ki topp la ngir diina ndekete yooyu yow diina amoo si dara fo rek nga fi nekkee caaxaan waaye nit ñi la topp yëpp yaa ngi leen di sànk ndax lan yow diine ngay woote woo te diine ja ngay woote woo nekkul si yow loola lañ nekk ci moo tax bëri na si kuy wax naan ab sëriñ la fekk te yoo day diina lu loolu tam bokk na si yi nga xam ne dafa xaraam mbokk jullit yi bokk na si yi nga xam ne dafa xaraam mooy yéexee julli ba waxtu wa paase waaw wa taaxiru salaati ak yéexee julli xan awxaatiha ba waxtu wa paase mbokk yi nañ di fexe di julli tey julli sa waxtu wa li ñu topp di ko dawali duñ ko mos a jot dañuy daw ba sonn rek ñi ñu fi jiitu woon dañoo daw ba sonn la say seen muut lañ ñu lekk ko la sa des ñu ba ko fi dem kon tim ñun noonu la rek dañ ciy topp di daw rek bu ñu sonnee wàññeeku la say suñ muut ñu jot si la sa des ñu ba ko fi kon mbokk julli yi kon dara jarut fi julli jot mukk ñu nekk di doxi suñu soxla ba ñàkkaa julli kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax kon wa taaxiru salaati ak yéexee julli xan aw xaatiha ba waxtu wa paase wala yexillu du dagan lahu si ku ñu topp jëf suxbatu faasixin muy ànd ak ku bon nee na képp koo xam ne nii ab julit nga dañ lay tere ngay ànd ak ku bon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko mu ne masalul jëli si saalihi ka suu dégg nga masalul jëli si saalihi wa suu i dégg nga ka xaamilil miski wa naafixil kiir waaw mu ne ki nga xam ne day ànd ak ku baax ak kuy ànd ak ku bon mu ngi mel ni ku dugg si place bu ñuy jaayee parfum ak ku dem fu ñuy taxal dafa tëgg weñ
nee na bu fekkee da nga dem si place boo xam ne dañ fay jaay parfum balaa nga faa génnee mën nga fa jëlee ab parfum wala nga jëlee fa xet gu neex mooy ne su fekkee da ngay ànd ak ku baax dana la wàll jikkoom wala ñu askanale sax ku baax waaye nag su fekkee da ngay ànd ak ku bon yaa ngi mel ni ku dugg fuñ taxal sa xaar sa nekk fa di xeeñ nee na balaa nga faa jógee sa yére mën naa lakk wala nga jëlee fa xet gu naqadi kon nag nañu fexe di tànn li nga xam ne mooy suñu àndandoor ñuy fexe ànd ak ñu baax kon nag wala yexel du dagan lahu si ku ñu topp jëf suxbatu faasixin muy ànd ak kàccoor muy ànd ak ku bon wala mu jaalasatahu daganu sax muy toogaaleeg moom li xëyri daruratin si lu dul ngànt su fekkee ngànt la nag kenn terewul la ko dugg nga oto mu dugg oto bàyyi ko mu toog bu mu la tax a wàcc oto bi mukk ndax loola ngànt la kon nag mbokk jullit yi loolu mooy suñu darsu tey ñu ngi commencé wal hamsu ak piisu wal hamsu ak ragaju wal habasu ak fo wa suxriyatu ak reetaan wa zina ak njaalo wa nazaru ak xool ilal ajnabiyati jëm si jàmbur bu jigéen wa talazuzu ak bànneexu bi kalaamiha sa waxam waakalu am wàll na ak lekkal nit ñi bi xayriti bi nafsin lu neexul borom wala akalu ak lekk bi safaati si nger aw bi diini wala diinalu wa taaxiru salaati ak yéexee julli xan aw xaatiha ba waxtu wa passé wala yaxillu tu dagan lahu si ku ñu topp jëf soxbatu faasixin mu ànd ak kàccoor muy ànd ak ku bon wala mu jaalasatuhu daganut sax muy toogaaleeg moom li xayri daruratin si lu dul ngant lii mooy suñu darsu lu si jub suñu borom subhanahu wa taala lu si dëng ki doon wax la te lim si jublu woon mooy jubal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu